mbër mi relax la woote. relax la mbër woote mbër nuyu nañ la. ambiance la woote. gars yi toog di la xaar. sama xarit sans pression mbër sans pression nga dawal sa oto ñëw ba droite. pression pour nga. sa adversaire jaar na fi. Obali. daan ne daa bëri doole. jaar naa leen bu wér. ci loo ne. sant bu baax. sa adversaire de jaar na fi. jaar na fi daal. yóbbante ma ay kàddu ci yow. waaw mu ne. nee na daa bëri doole. dañuy wax waaw. ca baabare dañuy wax dalinkoo la de guerre mais moom dañ koo fàtte ne moom mooy dalinkoo bi ci incha allah dina la ko won le 28 ci arène nationale. sama rek sama adversaire. dinaa ko nopp dinaa ko dund. wax ah. waaw man maa wax loolu. nee retour lay def retour dafa ànd ak doole. defee retour. ci yow man maay ku ñuy defee retour man. loolu la wax. waaw loolu la ñu yóbbante de. nee na le retour. ay mbokkam ngay napp. am na combat de Jordan. am na combat de. mais Ibou Ndiaye mu mel ni le moral est bon. waaw. parce que xaaruñu woon Ibou Ndiaye Obali dawal otoom ñëw fi nga xam te ne mooy face à face. waaw xanaa yow kii moom. yàgg na koo def waaw, face à waaw. face. xaaruma woon loolu. non da koo xaaru. mais ci question adversaire bi mu la laaj ak adversaire bi nga am moo tax mu laaj ak ko loolu. adversaire ma may dawal sama oto. waaw. non man dama am programme boobu noonu. man ramb damay ngemb ba pare sax mbapat damay ngemb ba pare. dawal sama oto dem gaare buntu Adrien Senghor wala teene gaa gi bëri jël ko ndànk taagaa sama oto. bii dalinkoo bi la bii dalinkoo bi la de nee na dalinkoo bi moom la nee na mu ñëwaat nee na si xutaan ngemb ko tey léegi la ma wax nee na ma ñeenti dëkk ñoo koy ngemb. Sébi Kotaan. waaye na ko Sébi Xutaan. Mbaaw. fanweeri dëkk Pikine ngemb. ak jam ñaajo. jam ñaajo. waaw man nag doomu séeréer laa séeréer yi may ngemb. te ku nekk am bu ne séeréer. waaw bii nu séeréer refu Jordan bu taxawee sama kanam naan ma ay doog ak ay ngemb ak yooyu ay reega may def. man doomu séeréer laa waaw kon moom am na bés na xam ne daal dina am na combat daal. wax baaxul gi ci kanam raw gi mais boo déggee mu ne la yaa ngi doog a am combat. mu ne waaw loolu ay wax combat nee na waaw ay xale ay ñoo xam ne. loolu ay wax la rek Jordan dama koo yaa xam leen ëpp doole. Jordan dama koo xam te xamuma Jordan tey xam nga bu mu añee ceeb bu weex. tey loolu. kaa am na. kii mu ngi dugg ci ay vie privée jàmbur. kaa am na. ban kër la ko añee tey de ñeenti dëkk la ma jox. barki Seydina Mohamed. ñeenti dëkk la ma jox. sa waay ba pare Jordan daa tent moom mu ñëw tent. mu daal di teel. yéen a ñu doon tent. ceeb bu weex Obali yow ku la wax ceeb bu weex amoon na suuna ba nga Obali. non Dakar nga moom Dakar. ceeb bu weex la añee tey. non day sóor rek nañu wàcc garaaw. waaye naa ko gis. nee na bañ nga ndeysaan jaawale Ibou Ndiaye ngi noonu. Jordan nga wax. nee na bañ nga day bañ nga jaawale simple ak tóor ca liy tóor la. nee na bañ nga jaawale simple. ndeysaan dañu noonu. nee na doo gis ku da ngay gëm. man doomu parcelle la. nee na doo dama gis parcelle la Modou Lo koy indi. nee na sa combat yi tóore wu. fan. kii baaxul. baax na non non baax na garaaw ana waa ji. te tey li nga xam ne moom la ñuy tere lépp indiwu ci benn. laay nu ma demee nii. Ibou tontu woo ma Jordan nee na bul jaawale simple yaay Obali mbaa du mbapat yi nga bëgg a jaawale bëre dóor bi. nee na da ngay jaawale mbapat beeg bëre dóor bi. nee na bu ko jaawale. nee na bul jaawale mbapat beeg bëre dóor bi. la garaame naa ne Ibou Ndiaye tooro ngi noonu Ibou Ndiaye Obali doomu joof yor baa ngi noonu. xale joof yor baa ngi noonu xale parcelle baa ngi noonu. buy ñëw day ànd ak Babou Sarr joof yor Babou Sarr joof yor lay ànd ànd ak Doudou Sané ñoom ànd ak Abdou Waxal. Abdou Waxal a koy indi. bu ñëw day indi ànd ak Abdou Waxal xam nga Abdou Waxal. Abdou Waxal. moom la kii di way mbay ak ñum di way. way wu rëy way wu rëy bi. réew wa ñu ko wayoon ci adressé ne ko doomu joof yor baa ngi noonu. xale joof yor kooku lay baa ngi ànd noonu. mais Ibou Ndiaye mii buy ñëw day ànd ak Doudou Sané loolu force la. mais si combat bi mag bi rek laay si ko mbay mi laay na ñu àgg soo précis. mais dañuy ànd te bu ñuy ñëw day ànd ak. combat bii dinañu ànd ndax Pikine na xew la tey. ah dara du dugg. tey Pikine na xew la de. waaw mbir mi. yow doo gis nii yaay dugg boo duggee amul yor xaaw amul yor butéel amul yor ndox amul yor téere amul dara ndax commission fédérale loolu la ma commande naa ci sant ko ñu fi nekk jaxato nag léegi nag boo yoroo say cimikaay sangoo ko fi acca de wax ja leer na Ibou Ndiaye Obali ngi noonu mbokk yi. loolu waxu fédération la. waaw loolu fédération ko génn. am na séeréer bu ko laaj ndax wax bi leer na wala leer. ma ne ko acca mu ngi noonu Ibou Ndiaye Obali. nee na ko wax bi leer na wala leer. ma ne ko acca Ibou Ndiaye Obali ngi noonu mbokk yi. ndeysaan. waaw. dañuy waxtaan ñoom ñaar. Obali ngi noonu ndeysaan. ndeysaan
ñu préparé débat débi jàppal benn débat déba ngok man de lamb ja xaw ma kon Doudou Sané nan lay def le vainqueur de Nguer bu Sap moom la mujjee daan Pape Yékini nee naa la bu feccee mu neex bu duggee ci làmb mu neex xam nga lu ma gën a neex ci Ibou Ndiaye nee naa la mbër buy ñëw ca làmb kenn du ne ana mbër mi mbër da ngay def yëfu mbër waaye dugg ci làmb di sol ay mayo mel ni ku jëm football di football yi Ibou Ndiaye du def loolu day takk laar aada ak cosaan takk lépp ba mu ne màjj mu dugg ca làmb di bàkk muy neex ba làmb ja jeex mu bëre daan dem ñibbi waaye li ma jaaxal Jordan nee na damay bañ jaawale lutte simple ak avec lutte ak loolu perkal la de laa ilaaha illallah Feuz loolu bu bokk ci kaw li ñu ko dégg Feuz am na benn suuf ma ne police bi dégg yaa ngi may gaañ xolam ne ko wis yaa ngi may gaañ xorom bi mu ngi dugg si biir sotti ko foofu rek foofu noonu di nga noonu voilà sotti ko foofu voilà xorom si voilà kam jib doole kam jig doole kan moo dugg sax la koy waxee kam jib doole Ibou Ndiaye nee na kam jig doole takk brasse dindi loolu dindi ko carrément voilà léegi lépp luy jëm ci wàllu sëriñ du dugg ci làmb waaye lamb culture ba ak loisir ba dem na aada ak cosaan ba dem na lamb yàqu na wallaay dem na doon neex lépp heure bi waroon naa fekk mu yor leket yore kaan yore la mu àndal daa di rango ay sëriñ rango say ah waay jaagar charme bi dem na sarmu lamb dem na charme bi dem na sarmu ba dem na charme bi dem na acca mu ngi noonu Ibou Ndiaye Obali lan lay def lu mu def Ibou Ndiaye Obali lan lay def day léemu buy dugg simple ba ni lay léegi def noonu mbokk yi acca mu ngi noonu ndeysaan man xam naa Ibou Ndiaye ne mu ngi lamboo benn per bu dul woon sponsor bi tey bu duggee ci làmb ci signature Ibou Ndiaye mu Obali fat noonu yëkkati nay loxoom bu ma wax dana yëngu ndax day def moom aada ak cosaan ko ñor kokoy kang-kang feccal kelale ay samba ñu bëre ki nga xam ne mooy doomu daangu doon jugee ci doomu daangu ba léegi ñoo ngi xaftaan bi tooyaatul nga xam lamb na mën a Jordan war a ñëw dajeeg Ibou Ndiaye waaw Jordan aussi na mën a lamb waaw lamb moo na mu Jordan xaftaan bi tooyaat na mën a mu Jordan ànd ak waa Pikine lay àndal wala waa fële lay àndal waaw Pikine xam nga ne faaw ñu ñëw du mën a ñàkk mënul ñàkk tamit waa xam sa cosaan lay àndal Jordan xam sa cosaan ñëw waaw ànd ak Jordan ànd ak Jordan ñu ànd ak dëkk ba ah mu ne lan moom ko koy Jordan ndeysaan mu ne lan nañ ñoom takk ci loxo ah yow tamit loolu du ci ñàkk mu ànd ak waa xam sa cosaan loolu du ci dëkk ñàkk ba mu dëkk nu mu tuddati dëkk ba laay wër Jordan dëkk ba nu mu tudd Sébi Xutaan si bi ko Jordan fu dëkk ba tudd Sibi Sébi la Sébi ko daan Petit Mbaaw jëm ñaajo dem ñaajo triple nationalité nga yore waa triple kay laa dégg triple nationalité la Jordan yore waa triple laa dégg Jordan a ngi noonu wàcc na ci oto bi Jordan nuyu nañ la adversaire de Ibou Ndiaye mooy Obali dajeeg Ibou Ndiaye Obali Jordan nuyu nañ la ndeysaan Jordan ndeysaan buyul ami Collé nuyu nee na nuyu na la ndeysaan ayca mi ngi noonu ci jàpp benn ba bu paree dina wax ak ñun ndeysaan Jordan loxoy da a ngi ko noonu. fuddal
loolu cat lay bañ cat loolu cat lay lépp ngay wax Fouta nag làmb nag wax dëgg yàlla ñoo ànd Jordan 2 mots mi di dem nangu la wax Jordan a ngi noonu di dem nangu la wax ndeysaan mi ngi noonu ca taay ba Jordan mi kenn du ko gis ne ana kenn du laaj ana mbër ma ca taay ba ana mbër kenn du laaj ana mbër mi ci gabari bi non kenn du laaj kan mooy mbër mi Jordan la ndeysaan mi ngi noonu dina dëgg mais nag ci biir ndeysaan koy Jordan Jordan daa war a signé léegi nag fédération daal indi lu bees wane na ñëw na ndeysaan booy dem face à face da ngay dem fédération signé daal di signé boo ñëwee bu ci bunt bi nga signé grand combat yi ami ko léegi boobu dëgg la mais man li ma si jaaxal diggante Parcelles ak Sébikotane lan moo tax Jordan jiitu fi Ibou Ndiaye Obali kay moo ma jaaxal lan moo tax mu jiitu fi Ibou Ndiaye Obali bu jaay dëkk fii Jordan dëkk Parcelles fii mu jógee ba fi nga xam ne mooy Sébikotane wala Pikine la jógee ne jam ñaar nekkul moo njëkk a pare ah mën naa nekk nekkul moo njëkk a pare adversaire triple nationalité mais xaw ma ñaar nationalité am na yeneen yu si doo lekk wax na jam ñaar wax na mbaaw wax na Sébikotane wax na Sébikotane wax xam sa cosaan ndeysaan Pikine soog a ñëw lamb ja dina fees Jordan a ngi noonu ndeysaan la ilaha illallah daa tedd booba teen baa ngi noonu mais Jordan keroog dama ko Jordan kaana la nag dama ko fekk arène nationale ma ne ko Jordan lan la mu ne ma kam jig doole kam la ilaha illallah mu ne ko daa am doole nee na dafa am doole mu ne dafa am doole mi ngi nii nee na dafa am doole vidéo ba mu ne ma dama am doole Jordan mi ngi nii nee na ma dama am doole Jordan kaana la tax daa tedd boobu Jordan xamoon leen tedd boobu retour ndeysaan le retour de Jordan retour bi Jordan kundul laaj ana mbër bi moo nekk ni mbër maa ngi nii yegsi na mbër maa ngi nii ndeysaan mbër maa ngi nii yegsi na mbër baa ngi nii ndeysaan ndeysaan mi ngi noonu mooy bëre grand combat bi mbër mu mag àndul ak ay coow mbër mu mag àndul ak ay coow nee nañ loolu du dugg ndeysaan mënul ñàkk du ceytu leen nee nañ loolu du dugg mënul ñàkk mu am ñuy dugg ak ñu dul dugg ndeysaan non leen di ceytu mënul ñàkk Jordan daa mel ni moo waxoon dëgg kam jig doole daa mel ni doole xeeñ waaw moom mooy xeeñ fii ma doole xeeñ na ku xool njool mi doo laajte kan mooy mbër mi boo ko xoolee xam ni doole xeeñ na nee naa kenn du ne ana mbër mi de waay la xëy la la Kankang bu ndaw a ngi noonu day raxasu wala day jàpp benn mi ngi ànd ak bébé Gris élément Cheikh Ibra bi ndongo daara bi taal bi Serigne Touba bu mag bi ndeysaan Kankang bu ndaw a ngi noonu boo fay mooy góor doomu yëmbal baa ngi noonu kii mooy bëre Thiatou Ambiscate salaamaaleykum mbër na nga def xaaw yi nga takk yii yëpp da nga koy dénkaane boo paree nga ñëw ma jël sa heure ak sa tur dégg nga yëpp dañ ko digg xoolal commandant nee na tey lañ ko ko wax donc yëpp dénkaane ko ci face à face mi ngi noonu fédération ginnaaw bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni mooy signature pour dem face à face dégg nga loolu nee na ko li nga takk lépp day dañ ordre bu bees la ci nga xamante ni mooy le président bi mën nga koo takk loo neex mën nga koo sol dëgg la commandant waaw waaye face à face bi loolu yëpp amatu fi fii doo dóore Mbëru Jóob ndaanaan baa ngi noonu journaliste boobu wax lu ngeen bokk Mbëru Jóob ndaanaan baa ngi noonu tey Jóob ndaanaan daa numéro yorul micro tey Kankang bu ndaw bee ñëw tey Kankang bu ndaw bi la indi tey mbërëm moo ñëw tey Jóob ndaanaan daa indi mbër
lu waxati mi ngi ci Go Faye tey yaay tooñ tey moom yaay tooñ bàyyi jàmbur tey ci Go Faye la ne tey ci Go Faye nga ne tey ci Go Faye nga ne ma xoolal ni ngay doxee sa élément bi ak téere yooyu yëpp li nga takk yoon ba yii nii nga dugal sa baat moom pomme moom garaaw moom garaaw comme bi mën a ko décret bu bees la acca mu ngi noonu ndey dara du dugg mbir mee ngi noonu décret bu mu bees ngi yor dongo naat koom ca loxo ba ak benn bant mu ngi ràngoo waaye mu ngi muuroo benn xaatim moom mbir mi bu Yoff mbokk yi xale bi nga xam ne arène nationale min na ko xale bi nga xam ne min na arène nationale bu duggee séeréer bi sa du dugg lépp koy dindi nga bàyyi ko dañ ko wax acca mu ngi noonu ndeysaan mbokk yi ba léegi kooku moo di mbir mi bu Yoff ndeysaan xale yi acca mu ngi noonu ndeysaan mbokk yi ba léegi mbir mi ngi noonu di doog a yegg waaye adversaire am jaar na fi waaye mbir mi dina ñu may ko loolu nangul leen ko loolu xale baa ngi noonu am na lu muy suy ci suuf mbir mi ngay tekki la mu takkoon ca baat ba acca mu ngi noonu ndeysaan ñu jóg le 28 journée Diouf production mbokk yi téere bii nga takk ak lii nga yor lépp lu jëm ci wàllu sëriñ ak wàllu xaaw da nga koy bàyyi ci biti nga ñëw acca mu ngi noonu ndeysaan ba léegi moom mbir mi li nga xam ne moo war a bëgg nga xam ne warul mooy combat spécial bi nga xamante ne nii le 28 lañ koy xaar ci arène nationale bi nga tey jot na ci Ndiaye Obali drapeau bi nga xamante ne nii moom lañ tuddee Go Faye borom Parcelles Assainies daaka ànd ak moo ci production mbokk yi ceddo bi nee naa la tey macha allah mbir mee ngi noonu ba léegi ci buntu du ko bul mu ngi yor jaxatu moom mbir mi mu ngi yor ay débat ba léegi am na lu mu suy lu weex xorom la wala suukar la mbokk yi comme niñ leen koy defalee arène nationale xam nga ñun ndeysaan dañoo ñemee risque acca mu ngi noonu mbir mi li mu suy xorom la wala suukar soow la ak suukar soow ak suukar waa bu noonu maa indaale glace waay na ut benn glace noonu maa indaale glace na ci laal tuuti am na pot bi fi jaar sànq dinaa ko ci mën a boole def ko poñ acca mbir mi ngi noonu borom Yoff nee naa la macha allah xale yi day lam moom mbir mi bu Yoff ba léegi mbokk yi acca mu ngi noonu mbir mi ngi noonu mbokk yi waaw fi lay liggéey waa liggéey acca mu ngi noonu mbokk yi ba léegi mi ngi noonu ma ngay raxas loxo yi wala boog ma ngay jàpp benn l'adversaire de Thiatou Djolof kooku moom adversaire am jaar na fi dénk ñu ay kàtt boobu waaye dinaa la mbir mi ba léegi taxaw ci bopp mbokk yi mu ngi def débat ba léegi moom mbir mi bu Yoff acca mu ngi noonu ndeysaan loolu mooy combat spécial bi moom mbir mi bu Yoff mu ngi ci buntu ba léegi naam Feuz noo gis mbir mi ni mu ñëw ah macha allah ñëw na ak ñëw bu discret parce que tey gisuñu oto ñu ngi doon xaar sànq Thiatou Escobar bi mu ñëwee dañ ne est-ce que du mbir mi mooy ñëw ndax xam ko ci bruit xam ko ci bloc yu bari waaye xam ko ci ambiance ak yëngal ku ne xam ne ni espoir la biir mu joo xamante ni macha allah day yokk fi nga xamante ni nii mooy sa day ci làmb fi nga xam ne fi la ko war a yóbbu fi nga xamante ni fi la làmb ji war ko yóbbu daal fi nga xam ne mooy Thiatou Djolof fi mu yóbbu mbir mi bu Yoff war naa mën a tax mu gën a fonk làmb bi ni mu ñëwee nii jaadu na mais comme tey décret bu bees dafa am ci diggante fédération gis nañ ñi nga xamante ni mooy li mbëri indaale lépp dañ ne du dugg lépp loo xamante ni gàllaaj la luy gaañe la luy gàllaaj la rek di gaañe gis nañ fi tunku bu gaañe mais nee nañ du dugg xëy na décret bu bees la mais tamit xale yi respecté ko rek xam ne la fédération de la lutte sénégalaise moo fi nekk wax dëgg yàlla bu defaat seen i gàllaaj bés bee ni toll macha allah mais loolu tamit wax dëgg yàlla jaadu na seen saay bay jëli xale yi seen yaram tàng xale yi seen yaram yenn saa yi mu tàng ñu am ci lu defante mi ngi noonu ca loolu yëpp bokkul ci li nga xam ne mooy li tax mi ngi noonu ndeysaan mbir mi bu Yoff a ngi noonu waxu mbër la rek yow mi billaahi waxu mbër lay wax rek man moom boo ne du ma bëree du ma xeex du ma def dara moom loolu waxu mbër la nee na bëre woo xeexoo niiloo waaw mu ne loolu waxu mbër la rek laa la wax ni yow mi le 28 dina xam ba xam damay bëre wala damay xeex wala leneen lu may def ca ci yow ci loolu rek nga fa seen taxaw nii waaw waaw le 28 bu ma xool de jéeme le 28 ñëw na de non le 28 yaaxatul dimanche bi lay gis lay matuwaayam de parce que sëñ Saloum Bakhay le 28 lay comprendre le 28 lay comprendre ci lay comprendre waaw
le 28 lay comprendre lamb la rek. waaw baax na dem. incha allah waaw demal may naa la loolu. mbër ñëwal. mais nama naa la njool. wala raw yaa koy dëgg. yaa koy gérer. bilaay gis nga. mais ci loolu. waaw maa ngi nii rek si jaamu ji rek. daa mel ni pare nga de gay ak lépp bu doon tey sax ñun dëpp ko si kàttanu yàlla suñu borom. looy wax lii ca. war a Serigne Bamba. pourtant li ma yóbbante daa neex de. moo nee na bu la neexee wax sa wax ju bari rek ndax moom nga am ci làmb. non wala mu taxee ba léegi moom mooy wër di wax ndax boo xoolee ba léegi def ma benn interview. waaw moom wax la am ci làmb ji. su ma ko jàppee du ma ko daan ko si kàttanu yàlla suñu borom. boo ko jàppee. du ma ko daan ko day xeex day bëre force. kan bi nga am de. xanaa mu bañ day xeex day bëre. day xeex day bëre. force incha allahu rabi. pare nga pour lépp loolu laa décidé incha allahu rabi day xeex day bëre. ñëw mi. ak Serigne Bamba da ngaa daas loxo yi ba mu ñëw. taxaw dëgër bu doon tey ma géem ko laa la wax. wóor Serigne Touba billaay walaay taalaay. duñ triché newu si ñun. waaw dafa am lu topp sama ginnaaw. te da ngaa war a gérer loolu. waaw dama koy gérer si kàttan yàlla dama leen koy fay. wóor na Serigne Touba. waaw. waaw loolu noonu xam nga ku nekk ak suñu borom lu mu lay def quoi man tey baax bu ñuy wax si man dafa maa yéem waaw dafa maa yéem quoi mais suñu borom mooy def loolu noonu waaw loolu noonu ses la foo tourné gis sam baas waaw dafa am loo xam te ne nii maam du xaalis ak yooyu noonu waaw dama leen ko war a fay mooy duma daan si kattanu yàlla dama koy def le 28 dama koy duma dama koy daan si kattanu yàlla suñu borom. acca yow ñoo ànd kon noonu jaamu si yéen rek. acca jaamu ci yow merci beaucoup. waaye taw feex lépp jàmm daal. dafa mel ni da ngaa war a ñëw jàkkaarloog gaynde gi. waaw noonu la demee nag ñu war a jàkkaar sa waaw dégg nañu yóbbante bi waaw nga koy tontu. ñu ngi koy xaar rek ba le 28 incha allah yàlla suturaal ñu nañu ndam. te foofu rek nga mën a toll ci moom. waaw ñu ngi koy xaar ba le 28 rek si kàttanu yàlla. ak maa mën maa ëpp doole. balaa mi ji doon tey ma def ko dem ñibbi. loolu moom ay wax la rek ba le 28 nee incha na allah maanaam fële koñ ba amul mbër. waaw yàlla noppi na ay kii ngeen. waaw man yoof laa mujj daan fa doomu yoof moom day jël si revanche rek noonu la demee nag. daa mer ngemb. waaw daa mer ngemb maa ngay xaar bu ñëwee dina xam ne 33 bi la fi fekk incha allah. mais booy bi est-ce que seetaan nga ko bu baax a baax. non mbir mi moom du débat moom yàlla ngi si yàlla yóbbu ak jàmm rek incha allah. mbir mi seetaan nga ko. waaw yow yi mu ñëw ci arène bi yow doo ma bàyyi yow bii jolof bi la de bi ragalul fi mu jëm de noonu la demee nag yàlla ngi si yàlla yóbbu ak jàmm le 28. mais waaw. waaw le 28 waaw ñu ngi si woo mafia bi yëpp yaa ngi dégg na gars yi mobiliser ñëw feesal stade bi si kàttanu yàlla ñu def comme ni ñu doon def rek jàpp daan mu di yeex ñu ñibbi incha allah. waaye bu baax xam nañ ko bu baax yàlla nañu yàlla suturaal rek mooy loolu waaw. waaw public am. waaw man ñun moom public yéemuñu ko waa ñun jàmm nga lañ dëkk si ndox mu taal yaa ngi dégg waaw noonu la demee ñu ngi ñaan yàlla yóbbu ñu seeg jàmm yàlla may ñu ndam ñu ngi si woo waa Jolof bu baax a baax si combat da leen wax ñu gën a kàttalal ñu sama open presse bi lundi la Daara Jolof maa ngi si woowaat ñëpp tamit autorité Daara Jolof yëpp maa leen si woowaat incha allah. jël li nga xamante ne mooy open press bi yóbbu ko fële sa Jolof ñëwaat bi nga xamante ni ci kaw retour bi ci kaw mbir mi la nekkee dañu xat ci càpp Jolof bu bees. waaw Feuz ñun moom ñu ngi suñu ruq de entraîné ànd ak suñu mbokk yaa ngi dégg waaw di ñaan yàlla yóbbu ñu si la 18 ak jàmm mbir mi moom lu mu def daanu si kàttanu yàlla waaw lu mu def daanu waaw foofu sama kër maam la ko waaw mooy loolu am na soow am na yàpp am na lépp waaw noonu la demee nag dem naa ne yu soow moo ñu fa yóbbu rek non daara non man lamb man bis mënul fees samay bët man bëre naa façon journée bu ne ku daan loo karim bu géejawaay kon mbir mi du kaas si man ko waa yàlla nañu si yàlla yóbbu ak jàmm nag waaw acca kon ñu xaar ba le 28 kon daan nañ jàmm si yow merci beaucoup frère sama doom yi Kiro waaw moom borom fora sama doom la borom xolu jama